أسير ما لبيه نسير وزناني هناك أسير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli ko fee yàggal lool te dolli wéral aw yaramam ba lim nisra liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waaru Seyxul Xadim suñ boroom tëbb ko ndimbal tëbb ko kàttan ba mu am ci lu koy njortam te ñu ànd koog moom di nuyu itam mboolem xulafaa raashidiin yëpp yi nekk ci biir réew mi moom itam li ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu di leen ko ñaanal ñoom ñëpp diine ji ñu jàpp di ko sàmmoo di ko yokk di ko yëkkati di ko jëme kanam di ko jëme kaw suñ borom doolu leen ci defal lu koy suñ jot ñoom ñëpp itam ginnaaw bi ñu ko nangulee di wàcce nuyoo bi itam ci ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Xaadimu Rasuul di Sëriñ Mbàkke Abdoulaye di ko sell ki moom itam ñu koy ñaanal loolu yéene ji nga xam ne am na ko yéene liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala jaamam yi ci toolu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci waaru Sëriñ Tuubaa keppaaram ñoo ngi ñaan suñu borom dolli guddal fanam lool te wéral ay cëram ba liggéey bi fa mu ko bëgg a àggale ci àgguwaay yi gën a kawe gën a màgg gën a rëy gën a yëkkatiku gën a mat suñu borom may ko ak tal ak wér ba mu am ci lu koy njortam baax baax te ñu topp ci ginnaawam jamono ju ne ak waxtu ne ak saa su ne ba faw ci mbaaxuk sunu borom subhanahu wa taala ci daraje rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci barke Sëriñ Tuubaa ak alquranu karim day loo xam ne buñ koy misaal day mel ne jën wi ni mu nekk ci biir géej gi ndox mi féete ko fépp nga xam ne moom ci jëm boppam bu génnee ndox mi moom jën wi day faatu nga xam ne mënu koo ñàkk ci tënk ci misaal noonu lay xaw a tënke Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi ak alquran karim muy koo xam ne moom ay maamam naka jekk seen ndono mooy alquran karim tàmbalee ci soxna maam Asta Waalo Mbàkke mi nga xam ne mooy maamam ju jur waajuru jigéen di waajur soxna maam Jaara Buso na mu yore woon daara ju mag ji doon jàngale alquran karim di jàngale xam-xam fóore yu bari ci biir réew mi jànge fi alquran jànge fi xam-xam yaroo ci keppaaram defaroo ci keppaaram loolu itam mu def loola ci soxna maam Jaara nga xam ne boo xoolee mel ne dañ koy tagg sax moom mooy téere baa doon waxtaanam moom soxna maam Jaara Buso loolu moo doon xaasam nga xam ne téere bi ci boppam moo nekkoon waxtaanam woo xam ne moom la daa waxtaane téere bi suñu borom bi subhanahu wa taala moom mooy li nga xam ne moom mooy aw waxtaanam moom moo nekkoon li ko suñu borom jagleel loolu itam mu dolli ci waajur wu góor bu baax bu tedd wa suñ Maam Mor Anta Sali moom itam ñëpp xam ne daara alxuraan la yoroon jàngal fi ñu baree bari ñoo xam ne wax dëgg ci réew mi ci kilifa yu mag yi bari ñoo xam ne barkeelum njàngam tax na ci foofu lañ génne kon day mel ne wàllum yëpp alxuraanu karim la kon sañ nañoo wax ne daa bokk ci moom Seexul Xadim Abdullahi wa Xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam loolu yi alxuraan di wax naan thumma awrasna alkitaaba llazina stafayna min ibadina ñu ñoo doonal téere bi lenn ci suñ jaam ñi nga xam ne ñoom ñun ñoo leen tànn
kon suñ borom moo tànn abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam muy xaadimu rasul donn loo ko mu bokk ci doon alquran ginnaaw bi mu ko tànnee moom suñ borom subhanahu wa taala. loolu nag moo tax moom ci jëm boppam suñ borom da ko waajal ci ay maamam ci ay waajur wu jigéen ay mooy waajur wu góor yooyu yëpp rek ba nim ci yegsee moom jaar fam jaar jàng ko ba mokkal ko ba am ci xusuusiya boo xam ne day mel ne yëmut sax ci mokkalu kese, ndax yu bare bari suñ borom defal na ko ginnaaw bi loo xam ne looloo jagleel suñ borom la ci biir ay jagleelam nga xam ne moom ci jëm boppam foofu la jaar jàng ko ni mu ko ñëpp jàngee, waaye nag bind ko ñu ko ñëpp bind ci ay kaamil def ci liggéey boo xam ne itam ba suñ jonte jii moom ba ilaa yawmi diin sax du fay, ndax yëmu ca waaye moom ci jëm boppam alquran karim da koo defal muy loo xam dund ko loo xam la ginnaaw bi mu ko jàngee di ko jàngale goo xam ne ñu bare moo leen ko jàngal bañ mokkal ko mokkalin boo xam ne jégg na sax dayoo ci ak mokkalin ñu bare bi ñu ko jàngalee itam ba ñoom ci seen jëm boobu ñu géeju ci lañ géeju ci alquran karim day mel ne ñoom itam dañoo wasaarawaat liggéey ba dem beraat ay daara yoo xam ne ñoom ci seen jëm bopp ñoom fu ñu toll ña ngi ko doon jàng ak di ko jàngale. kon moom ci jëm boppam dafa mel ne ndono loolu bu ndikkee da koo gën a yeesalaat, ndax fekkoon na ci wet mu nekkoon loo xam ne bari na lool ñoo xam ne ci liy xew ci jamono moom yéene ju sell la dawuñ ko jàngee mbaa ñu dawuñ ko jàngalee, ndax wax dëgg fekkoon na alquranu karim moom Seexul Xadim nga xam ne ñi fi nekkoon daa dañ ko mokkal, waaye buñ ko daa mokkal ci wet ci ñenn ña dañ ko daa caaxaane, daa mel ne di ko bàkkoo mu mel ne mbëri làmb yi noonu yi nga xam ne léegi xëy noonu lañuy def nga xam ne ñu bare bari dañ koy mokkal rek ngir xëy na buñ bëggee soxna ak yu mel noonu, waaye yàlla taxut ak yu bari yu ci aju yoo xam ne loolu moom bu mu dikkee ñàkk am yéene ju sell jooju ak ñàkk am pas-pas bu sell boobu mu fekkoon ñooña loolu da ko daal di jël daal di indiwaat doxin bu bees ak doxalin bu bees woo xam ne da ko yeeslaat ci xel yi yeeslaat ko ci xol yi waaye yeeslaat ko ci ruux yi ba nga xam ne alquran karim daa mujj nekk téere boo xam ne daa mujj sax suñ borom subhanahu wa taala daal ko koy moom loo faral bi mu ko moom loo daal ko koy doon loo ko daal ko koy sax, ndax boo gisee moom ci jëm boppam wax na ko, ndax boo demee ci xikmatu Seexul Xadim bi Seex Abdul Lahat mu la woon te mu tasaaroo te yaatu wax na ci biir ay waxam wax ne suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko sax li nga xam ne mooy alquran karim nga xam ne moom ci jëm boppam alif laam miim borom xam-xam yu bari ci mufassiruuna yi kutubu tafasir yi boo fa demee da ngay gis ñu ne allahu alam bi muradi mooy yàlla moo gën a xam ñu ci nam, waaye moom ci jëm boppam suñu borom da ko xamal moo tax mu waxoon ne laqantani kitaab am na fu mu waxee ne laqantukal kitaab mu mel ne suñu borom lay waxal mooy sangama téere bi ba tax moom ci jëm boppam mu àgg ci xam alif laam miim yooyu nga xam ne borom xam-xam ni sax xamuñ lu muy tekki ba ne yàllaa xam ni mu ci namm mu ne alif ga loola suñ borom wax na ne lam ko ca wax mooy awrastukal kitaab mooy doon loo naa la téere bi, laam nga mu ne laqantukal kitaab mooy sanaa la téere bi, miim ga muy mallaktukal kitaab muy moom loo naa la téere bi. noonu la ko suñ borom tawféexale nag moom ñi ko suñ borom jagleel ngir sopp gu mu ko soppoon ak bëgg gu mu ko bëgg ak fonk gu mu ko fonk ak téye gu mu ko téye ak jàpp gu mu ko jàpp. moo tax suñu borom defal ko loola am na ci loo xam ne nit ki bu ko bëggee fonk ko sopp ko téye ko moom ci jëm bopp day mujj ñu moomale ko askanale ko ne moom yaa ko moom. kon suñu borom foofu la jaare moom nga xam ne moom ci jëm boppam wax ne naa jaan yel munsilu bil qur'ani hatta ghadawtu mawrida sam'ani maanaam suñu borom mi nga xam ne moo wàcc alquran déena ma li nga xam ne mooy alquran ba ma mujj nekk koo xam ne day mel ne maay rotuwaay ñi mar ñépp ci man lay ñëw ma may leen ndox mun naane ci leeruk alquranu karim. loolu boo xoolee wax na ko ci bare bari nusian li nuur lisaan wal kitab azmana xidmati lada ahli kitab
li nga xam ne mooy lisaanul xarab ak leeru alquran dañ ko nocc teg ko ci li nga xam ne mooy loxoom, nga xam ne moom ci jëm boppam wax dëgg lim ci def ak lim ci xam mën na maa wax ne mun mosuma dégg itam mosuma gis koo xam ne wax dëgg mos naa def lu mel noonu mbaa mu mën ko dégg fenn. kon loolu liy firnde loolu mooy moom ci jëm boppam da ngay gis ne day faral di wax sax ne suñu borom leeral na ko leeral alxuraan yoo xam ne tafsiran yata'ajjabu minhu al-awwaluun wal aaxiruun. leeral gi ma ko suñu borom leeral ak sax gi ma ko saay moom ci jëm boppam àgg na foo xam ne ñu njëkk ñëpp ak ñu mujj ñëpp dañ ci sax yéemu far. loolu yaakaar naa am na ci loo xam ne boo ko xoolee ci xasida yi rek danga ci mën a tegtal bu leer nañ bi set wicc boo xam ne mos ñoo gis ku jàpp alxuraan di ko def ni mu koy def. ci misaal boo xoolee moom ci jëm boppam da ngay dem ci lu mel ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin gi mu tënki ko ba tey falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. waaw ga mu jël ko tënk ci aw bayt muy wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukuur ba mu àgg nga xam ne noonu la ko toppee topp ko kaafu ga mun kun yaa waliyu noonu la ko toppee ba ca naajaaka abduka xadimu saa sala musalliman ala mustahsin xula muy bimaa kaanu ya'maluun noonu nga ci mujj nga ñëw ci walax de karam naa bani aadama nga xam ne moom ci jëmboom foofu la jaarale moom waaw mu ne wajjahtu wacci di man takrimu mu baana ba mu àgg ba nga xam ne moom ci jëmboom la ne malakan ni quran tamlikan yaduum moom doona ma téer bi moom gu sax. loolu nag boo xoolee ab liggéeyam feeñ ci lool ndax da ngay gis ni moom ci jëm boppam mos ñoo dégg baa ñu gis kenn koo xam ne am na kër goo xam ne kër guñ moom la alxuraan la. daaray kamil ci penku jumaay Tuubaa boo fa demee da ngay dégg ne daaray kamil nga xam ne kër la goo xam ne alxuraan karim moom moo ko jagoo. nga gis ne moom ci jëm boppam yëmu ca waaye ñi nga xam ne mooy daaray kamil yi ci des nga xam ne daaray kamil yooyu nga xam ne moom mooy bi nekk ci penku jumaay Tuubaa gis nga ni mu rëy ak ni mu yaatoo ak ni mu taaroo ak ni mu jekk ak ni mu rafetee loolu fonk alxuraan moo ko waral. dem ci daaray kamil yi nga xam ne mooy dëkk yi nga xam ne moo joxe ndigal ñu sanc ko am na fa ay daaray kamil yoo xam ne foofa dem da ngay gis ne alxuraan ji du génn benn yoon waxtu wu ne ak saa su ne ak jamono ji ne ña ngi koy jàng. tàmbale ko ci daaray kamil bi ci biir jumaay Tuubaa daaray kamil Njaaréem Daaru Muxti Daaru Salaam ci Gede ak yenn yu bari yoo xam ne sëñ bi moo joxe ndigal ngir ñu sanc barab yooyu noonu mu nekk ay barabam ñooñu itam nekkoon fa di yaatal liggéey ba di ko tasaare ci biir njaboot gi nga gis ñoom seen jëm bopp maanaam mokkal gi ñu mokkal alxuraan ak bind gi ñu koy bind. daari kaamil yooyu boo fa demee da ngay fekk kaamil yu bari loo xam ne du doon kaamil machine waaye kaamil loxo la suñuy baay ak suñuy maam doon ko def ci ndigalu Serigne Touba nga xam ne loolu lépp ab liggéeyam la ba ci suñu kaamil bii nga xam ne ñun ñoo ko bind te bind nañ ci ay kaamil yoo xam ne nekku rek bii mooy biñ mujj bind te ñu mool ko mu tasaare ko loolu lépp rek ci biir liggéeyub Serigne Touba boobu ci la nekk. kon day mel ne wax dëgg fonk bu mu fonkoon alxuraan ak bëgg gu mu ko bëgg ak téye gu mu ko téye ak jàpp gu mu ko jàpp moo taxoon moom jëm bopp daa wut ay lal yu rafet yu jekk yu taaru yu set yu sell yoo xam ne rafetaay ga jéggi na sax dayoo muy wut parfum yu seer di ko ci sotti di jël alxuraan di ko ca teg di ko parfumé di wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabidi kuntu tabibi nga xam ne boo xoolee day mel ne moom mooy xaritam moom alquran karim te kenn ku ne xam na ne xarit li muy mel ci ki nga xam ne mooy xaritam yëmu ci xaritam waaye nekk soppeem nekk médecin am nekk léppam kitaabu ko diini waxu xilli wa muunisi nga xam ne boo xoolee mooy soppeem mooy ku koy wéetal mooy ki nga xam ne moom mooy léppam nga xam ne moom ci jëm boppam noonu la ko jàppe ba wax dëgg boo xoolee daara yi nga xam ne nekk nañ ci biir réew mi muy Sénégal ak bitim réew nekk daara yoo xam ne
njabootu Seexul Xadim lañ yoo xam ne ña fay mokkal alxuraan par weer bari nañ lool ña fay mokkal alxuraan par at bari nañ lool waaye duñ ca yem ña fay bind ay kaamil yoo xam ne yu yow koŋ lay doon yu jekk yu rafet yu taaru yu set yu sell yoo xam ne ci biir njabootu Seexul Xadim lañ loolu bari nañ loolu. kon nag bu fekkee ne nee na aw rastukal kitaaba suñu borom moo ko wax loolu wax dëgg yàlla loolu firndewu na wir na wóor na ci bi nga xam ne mooy njabootam. man de gisaguma wax dëgg yàlla ci réew mi benn kaamil boo xam ne kaamilu loxo buñ bind la boo xam ne moom dañ ne kenn moo ko bind ku dul njabootu Serigne Touba man gisaguma ko te li ma gis ci ay kaamil bari na lool. kon nag loolu man la tugal kitaaba bu ko suñu borom waxee moom la téere bi def na ci loo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin ba muy saawaan di baawaan ci ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam nga xam ne moom ci jëm boppam da cee yëmut waaye naka jekk loolu dafa nekkoon aw jiwoom woo xam ne moom la jiwoon ba mu màgg ba am njariñ ba barkeel moo tax moom ci jëm boppam nga gis mu naan bustaan yi kitaabullahi sama tool moom mooy téeru suñu borom bi yëmu ca waaye rafiq yi sama àndandoo kitaabullahi mooy téeru suñu borom bi anta rafiqi lil jinaan yaay sama àndoo ba keroog ñu dem àjjana loolu yëmu ca waaye kat da ngay gis ne moom ci jëm boppam fu mu toll waxtu wu ne ak jamono ju ne ak saa su ne mi ngi dëkkoog alxuraan mi ngi takkoog alxuraan dem ba ne jaawartu laaha bi kitaabihi ilaa duxuli jannata nga xam ne boo xoolee jaawartu sax loolu ko tënki far jaawartu laaha bi kitaabihi ilaa duxuli jannata maa ngi dëkkaale yàlla ci téeram bi nga xam ne moom jëm boppam mooy xelam mooy xolam mooy ruuxam mooy jëmmam mooy lépp nga xam ne ci la wax ne jaawartu bil furxaani rabbiyal muin ci laa dem ba dëkkaale sama borom ci alxuraan mii nii moo taxoon moom jëm boppam dem ba àgg ci ne karamte nii wax na ko waxaat ni akrama nii mooy akrama nii badion bil kitaabi wa soona nii an jaali bil itaabi waxaat ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu lillahi bihi sakkantu téere suñu borom bi nekkal na ma waaye nekkal naa ko te mujj naa dëkk ak suñu borom ci alxuraanu karim bi lépp luy teraanga joo xam ne am naa ko ci àdduna ak alaaxira suñu borom mi ngi ko jaarale ci li nga xam ne mooy alxuraanu karim moom nag moom mooy koo xam ne alxuraan daal mooy boo bëggee gis mbégtam Seexul Xadiim moom jox ko alxuraanu karim moom mooy ki nga xam ne loo ko mën a jox lu mën a doon yittiwu ko soxlawu ko bëgg ko faaliwu ko daan la tegal ne waaye alxuraan daal moom mooy li nga xam ne boo ko joxee da ngay gis mu bég kontaan di ree bay xàqtaay boo xoolee moom ci jëm boppam bu mosaa am loo xam ne fonk na ko lool ba koy joxal sax daan nañ ma ko joxal ñi nga xam ne ñoom ñooy sama njaboot te mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng alxuraan di ko jàngale boo xoolee suñu Balla Buso moom ci jëm boppam ci ndawam am na bis mu dem ci sëñ ba di ko siyaari ji ànd ak waajuram bi yàlla dogalee moom ci jëm boppam mu dem wala ña ko suñ waajuram boole loon bi mu demee ci sëñ ba di ko siyaari ji sëñ bi da ko laaj sa alluwa fu mu toll bi nga xamee sëñ bi laaj na ko sa alluwa fu mu toll moo xamal ko ne ko loolu ñuy wax salma sita mooy laajal fu la soob xamal ko ne ko daal mokk naa ko sëñ bi daal big kontaan ba ne ko cas daal koy teg ci kawam daal di jël mbubb mi mu soloon daal koy solal xam nga loolu moom daal moom mooy alxuraan ci tënk ci gàttal bu fekkee bëgg ngaa xam Serigne Touba mooy kan ci alxuraan noonu ma ko misaale woon day mel ne diggante jën wi ak ndox mi noonu nga xam ci léegi maanaam bu jën wi génnee li nga xam ne mooy ndox mi day daal di faatu Serigne Touba mooy koo xam ne suñu borom moo ko jagleel ay jagleel alxuraan yoo xam ne moom moo ko xam ak yàlla mi nga xam ne subhanahu wa taala moo ko xamal ñoo ngi ñaan daal suñu borom mi nga xam ne moom mooy kii fayee mu doole ñu ko fayal te gën ñoo tas ci barkeem te liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal suñu borom ci alxuraan ci waaru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci keppaaram sunu borom gën ñoo dimbali ñun sa njëm bopp itam la mu bëggoon ci liggéey boobu noonu ñu dem ci ba fam ko na mu ko bëggee te lépp suñu borom nanguñu ko te fulal ñu ko te dencal ñu ko foo xam ne yàqu seetaan du fa ak mukk ba di ko yàq ci mbaaxam ak ndimbal yërmande bi comme noonu nga xam ne malaayika yi noonu lañ ko doon sant suñu borom yusabbihuna bi hamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu itam ñoo ngi ñaan suñu borom boole ñu foofu noonu nam jaaralee itam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
ñu itam nañ jaar foofu suñu maam yu baax yi jaaroon suñu bàyyi fañ jaaroon ci barkeb sëriñ bi ba ñu am ndam loo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin moom mooy doon suñu jur yi. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nasiru wa zanna